Namasa kunda kono ni sobita momola me ala be sportazo dia be na do ko le murul la koma be bayla le ray sara da altello mansati de altello mansa kunda ri de president baro tan yimbe keno la le de ni momi yal nani al toña e loi tiña allo fa le bamba ale kero ke mbal koma modi ko la le biro say On est drôle, il y a des protégés au bureau. N'a le monde est pour ça. Le monde est pour ça. Long à yele. Sapana, parce que vous vivez. N'a pas long à yele. Bansan, non. N'a pas son long à yele. Bansan, sapana, yele. Je ne sais pas si vous avez un carcule de l'opéra. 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 Vous avez un carcule ni a djoubé ka na nar bi di gol bar na fo mo lele de amiro nya wo nya naro le bele man na djé mune bu ya bot ngam fa mama be diamu la mune man de gas mo ko ba mu ye wa ako gambia ke da fail state le di mune gambia de fail state ako because serio man soto mune ngir le feri amu oto nyomi gol ni bari mi gol wol nyanta fa la president barola mune gol wa nyomi ako bari mu le wala bañ bari na fo fama ye ko ngalo ne akebaro le sa Namoya la netto ko ni sa nga buka ta ma bak. Ne kala mu won ben lokan Gambia. Ni ma sa pa ci sku ci Gambia. Loku won lokun classroom tanka wala lo every week. Ni pou ne ka fuki classroom mo na sa pa. Every week nga wala lo. Alhamdulillah rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نجيو ميسنا سبا بار جاردين بي ديامو فلولا واي بلا ما كوماسه واخدي كودوم بي سيلو كان نارين دي با نيو سيو مي دي نيو نا سيكيورتي لي اكسيدام سوتو سيلوكا ني امي اون كي نيلا تي سون كارانغي كي نيو اب اكسيدنت في يوم بي مو خليم بانتاجي كينا تي فادو تي mool jamal barma ray be l'hôpital on ni bari gañu ci ñoom ñi tëdal l'hôpital o kata ñe ni tora baati loolu ne ko na xam reey ci man soldar ya mu jihado le di mu ne ligéni soldar jihad la ñi même faata mu ne ki ñek bakanam ci accident la a faata jihado le kon ci jihad la ne kon mel barma da ñi gañu e barma da jihado le kon ci jihad la ñi gañu ni ajentel be kan lanka sino Security wolle be nyala iben kanta kam pour ndel nga sino no ni nekati karangi ni ñoo taxaw guti ak becc di ñu ar ñu mëna nelaw ñaja ñi kanto be waral li ñaame su ngeen gisse mboro mi kar ñu bari bari security me yalla ko ibe combat kono security nga xamne ni ñu ngi solo bulletproof jacketol be la ñu ngi solo bulletproof jacket Bulletproof jacket ou le la? Nous sommes bulletproof jacket. Où jacket ou? Pour les jackets, nous sommes. Nous sommes bien, kilo ou roule. Nous sommes bien, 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 nous sommes Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Il a un soldat qui a un jihad bal. Mbela fila mo be yelo nga dua men banda mel be barmari be loptano to nga dua wol fraye dua kono mura baba ni sise faram bandele nga ofanam bula dua ko baba ni sise salinge ni gani na bu yago ni nyala ko momita
Amin. Ndel bemel bi jang ne ñun ñet ñu fi dajé fi mbé la fi la mbé sa fa alhamdulillah rabbil alamin ñun ñet ñu sante yalla né alhamdulillah rabbil alamin nga fa alhamdulillah rabbil alamin ñu wax alhamdulillah rabbil alamin sa fa alhamdulillah rabbil alamin ñu wax ko ñet ci yoon niaje ngawo fo president ne so gisse ma wax li ala ko ningal so al sa tentu al sa alhamdulillah rabbil alamin yalla mo ne so len may baake len dara gen sante ko jere ko re alhamdulillah be ñin bureau la bloko la la lumme mo ne jere bi ñoo liggey bureau bi di ko commencer na dati le bismillahir rahmanir rahim dañ ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim ndu adam men nan wolom ñin tay ba nga alhamdulillah rabbil alamin adu ala yo ke mol yen ne ya banta alhamdulillah rabbil alamin yalla na mo rasul jere ak ñaan mo ko kon ñu delo sante ak ngirmane ci yalla na konton di lo folo ci ma ñu ko duñu protocol la carola njati ma jang note bank suñu wali protocol bi ci fe suñu njati ke note bank wo mu na regional chairman le ti woro ba konton na baki amad sar regional chairman di amad sar ma ko nuyu ba konton na ba jayila ma ko nuyu di ko gërem ba congratulate la ala ñi office ku do me yelta bi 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 ko dokale tam ci bureau office bi nga xamne ni bu es bi ñoo ubi ci kërawa ni nga konton bama ko ndokale be pare ala doku ñol be mom ak ñi bokal ligéem yépp fem fem be protocol la note bank képp ko xamné ya ngay yëngatu ci protocol ci walé NPP ci fem fem be protocol la regional to képp ku nekk ci region ci tunday fem fem be protocol NPP protocol la Gambia ku yëngatu ci walé protocol NPP ci Gambia nsa be tentu nga be konton nge be kon radio président barone gërem na ñëpp santa ñëpp ndokale ñëpp mo kilim bu ko do ko keno ha ben ben la lam bu kelen kenen rek mo ligéy président baro donte do ko ken wala président baro rek mo na ligéy fo nga mo le so do mele be bambandi 4-4 ngoma fo ñu am ay nit ñu jappalé ñu dëgër kat nekk ci suñu gënaaw pour nga banko do ko pour ñu mëna ligéy rew woro ñi politiciens ñi le ben politico tamandika kon na politiciens ci ñoma jappalé ci walé politique woto fo nga ñël tentu baake fo ngay jay kon fo ma xassal len tent ak germain politiciens bi yalla lu mo lom biiti Al ñanta nga ñalale te ñen wara pougaro te al ñanta celebrate lale te da ngeen ko wara magal al si soñ ñin nako mu ne gen nangul le na ne ka fa ala ko balé kali te yalla meena le lu reuy ñi wuro me bébé kéré mu ne ciow li fe def bi yépp ibé la fi da pour ba sakunda la soto ñepp ciow li yépp ñepp dañu wol al tel na da fa le ma sakunda soto yépp ñen dem bi am nguur gi woto ala mu da fa e bamba kon ci len ko ben digël NPP be konti la jenn sañi kéme jangal ni mbota woto ne suma joge ci lolu na ministeral melbe siloka suma ministre ci nek ci yoon bi ani delegation no masakunda be ak delegation bi ni ligue ci nguur yeb mel ni melbe siloka bebe kondon ni ma andal ci yoon bi nuyu na ñet na journalistol sun journalisti kabay wulta bi tewbe sitrin kende ke di ba joge tu kindi jeppati taxaw jonn na taro de funti kan karo be la gene natali kamera ya ngi wona telesonol ba funti ni la television ya ko gene social media ba funti ni la social media ñu ko gene tokol ba funti ni la ko gene jere mbuta ma sha Allah na taro lu sene ya ma sha Allah na taro lu gene rafet da jere gene min na jelol konton na ma ngi du ci jeweri neya ko wol be diala ko gi se ndaje yi di neex ni tabiro ke ni man ko ki je o ka diya ma kin su amul ko ma ne ko jeweri ni da ko do na jelol wolum na ko holti wolum na jumbolti yen jeweri nana ni da jumbo yi na korom ma sha Allah yen na toñi be di ande kabirin gambia lota gambia wuluta ni biite ma gambia so so be sa sia la te ka ta tuwa bolia kuma se be te jamana tuwa kana president jawara be president jawara kana president jamme be president jamme ni ko ci fanu ne ma soro gambe ko dina force ta gambe o do me kulle ke gan kon ni ñoo def fi wol mu ne ma jollet lolu lu fi mosta am la mo ne ne be bu ke mira sibol lom nu mo ne li ay xal jenta la won ken mosu do la defo me ku dol ke gan ma mira dum be wol ke no la mo ma ngi def yena ligge yo xamne ni mo suma xalat ko dina ko dina def bare gambia la dual le jabita way ñaani wa purify gambia wala ya ken di wodo ko be ke no kam bi gambia ligge yo ñu ko def ci rew bi mu soppi ya lam masake mel tambitanu mo ne buri fi passé dor ka fo silicon valley ni dan wax silicon valley dor ka fo dubai ni dan wax dubai dor ka do fay yene ni wax singapore
ndel man to do fo de bari ndel ko waye ñu suba nguur di mané gambia be kala bankule de gab kala ñon tawol ci dunya ko dafa nek rew mo xamna ni du am morom mo ni we la banko ka ñenta la lay fanal nit ki so nek ci sa rew da nga wara gëm sa bop andu ñi ku mo fanal ñenta faalale te da nga wara fess bop andu mu ko na ñenta añile le fanal te da nga wara ñëmé ni que la politicien me foi hañi de mon est sonné que politicien fo gagné mais politicien do diamoto jang mon est amna politicien do fi wax wax ako nga politicien on meya lonko me ma sokna do kulal meya lonko mon est politicien ni fi wax mon est ikan na do kulal saboté ni ka oppose ni koy oppose ako ñanté baylalé mon est dañ leen wara taxal ako dol ka nendi rol ke ñanta wul la le nga lo wol beto dama wara taxaw ci lool mba falalé ko man ko tontu na ma sokunda ko no ni sobita momo la me yalla le sportage comme be bayla lay ray sara da bari safu npb ngole ko way ma xamal wa npb de almanya na silan na de bu len ragal dara altelo mansati de yenay nguur gi altelo mansakundari de yena amé nguur gi president barota ñi mbéké non la lele ni momé yal nani al toña e loi tiña bare ko xamné ni toña le bu yal allo faale bamba ale kelo ke mbal ko mo modé ko la le président fula bu ka soro no banku kilimodo mané ñaari président bu mëna am ci ben réew président kiling wala ka soro waade kilimodo ben président rek kay mëna am andum bi gambia la président ko bi mune tay ji président de gambia 2026 sire inshallah 2026 président barolo gambia la président adama baro mo président de gambia ni mu pati leader di fanan wala su nekk pati leader ga wallahi mu mu organiser sonu la leader di wala ga nekk motay organiser son président barolo wala moy la président président barolo moy sa président do bi ni problème mo men soro te problème bo mu ti am ika bori na police te soro police soro fo la ni couranta so febare ika bori ka na lockdown ni sou la kay do menna ni garan na masakundal sou do yete sikino president modiba wote keno la anunde sonna la fara laftan na democratie tama de bari kourol mel nek no ka men mira way ñene ñi li ñoo so hanin de sonna wala de sonna wala de anu opposition dol bi wone te yena ci opposition bi tay ika diamo president baro la kodo da nga wax ci mini president baro bari way ngay dani say way mune mom la di ñaan ite fo ye kele ba la soroy la parti yol ko ci bo ba ñaan ci ñandalo la yow kele le wala kele folo ya president baro tuje bari president baro wo ya lon ne ko xamna ne president baro mom wolo npv la parti leader di ando npv la secrétaire général di ando ando npv la candidat do ko koy defel pour le même que la pour le même que la candidat rôle pour ñoni même ni tok dem moy nek la candidat rôle dol ko dotala dol mo ko dol le ni lay du tan la ni def ci dafa majel na raw ñoo sa baba te ma te ko indi fo lol pour mon de nga lo ñuma lo mbiro de nit ni me jogoro ke la bari ndel mbiro me meena tam pare ta be la men ko do daba men mu kutama di ma be de ko la be waye rabe mu ko kilim wol di yebena mbirbi la rek abbe mu ko kilim woni ne mu ne bena mbirbi la rek ala mu ne yalla aka do ko le jo yalla liggey la de wallahi ndel ta do la ñin do ko be keka mu ne nek ci liggey momi yalla nga be sirio man ta do ko keka ko xamne mi nga tok nek du def dara kuma 15 mo doron ne wax wax ngeen rek ala si wo jo man del jo yalla fer ko bu fer wallahi wa tekeno la ba possible mu ne lo mu na am wa tekeno la way mu ne lo mu na am Amar Sarr sama dogu mune Amar Sarr bay toram nawé fo sama e bang ben nawé bi jeex moma welari banta bado kandem te da ca bencha ba atama fen fen sene mom jiu dara way na fen sunu ka tammi Amar Sarr ko ko ñoo pesse bu doole Amar Sarr fo ke no la ñaari le wo ku ki no wala be gambia jang ben te ben mi mo mo leka ci opposition no mune opposition do ko men sonia ta do ko beet ngira yomba ci liggey yeb ita la do ko mo woti e ka fa le san san boy ta dañu wax ne fi daanu na mo jengge ta man ni boro kafuda mano yokuna bimba malata e modo so murola ika ni kuma sifal le ko bari bu mo boyda dane ila bu kata wulindi de ni san san boyda ni bu ka wulindi ni bu mo jengeta ila bu ka wulindi no ni mano da ko ler ila bu ka jindi no ila bu ka kata o kata ni yo le ben ko ko ita ko ala sita jo ya na ak dina la fay lolu ibe chakano la wada kelo
Voilà à quel ni. Président Mounetorota. Na parti au même MPP dit. Sur ma parti du MPP. Ngo parti au Katama nous nyame nundo. Mon parti n'indan doke bunjekaba. Ngo de la parti au Tetama la voyage. Mon man sur ma parti du Lemenon. De la parti au Bekara institution au Ldi. Mon sur ma parti de Faneka Bunta Bunta Hau. Voilà à quel ni. Lorota. Le bureau local. Mon exemple politique du bureau. Amar Sar. Amar Sar. Et la bureau Félin. Sa bureau Banini. La Ninjam. La Ninjam. Alla bureau Félin. Tien bureau Nini. National Executive. National Executive. Alla bureau Félin. Tien bureau Banini. Campagne Magnédial. Campagne Magnédial. Tout Lidal. Tout Lidal. Alla bureau Félin. Tien bureau Banini. Alla Korda Félin. Tien bureau Nini. Mon même Betala. Oui, de Vdem. Ou pas la bagasse couliari ou la la? Ou pour lui, vous gagnez un bourré. Mon même Beloua sur la Yaya et Cordalo. Mané, vous y louez, vous s'appartez à la guerre. Ni te connaît, vous mettez à la saïn saïn. Vous connaissez les mines à l'aim l'aim l'aim. Il n'y a pas de marre, bro, n'y a pas. Vous n'avez pas fait un bimbi d'avant. Vous n'avez pas fait un bimbi d'avant. Vous n'avez pas fait un bimbi d'avant. Bari bimbe se orim bag. President Barona Tayi, mon y est content trop. Ouais, mais mon na politico la mire rôle, dit. Il n'y a pas de la discussion pour all lañu say mbébé timandi kan kiling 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 benna bu ñëk mbébé yoyu ma ngoy motal benna benna bureau say mu né juroom ñetti protocol bureau nga ñëm wolti pour que walé lo lool mo né ko suba éné pour sopako nga bassé lo nga yélé sopana bassé bu ko nga bansan lo nga yélé bansan nolu nga wasu lo nga yélé wasu tam sopana ko ko bi ko nga jara soma lo nga yele jara soma sopane ko kubiko fele nga note bank kerewan lo mba yele kan romel de kerewan ni fi sopane ban yur pare na satu de mbo fran yele la ban yur pare na satu bi yo ni ko bandi ban yun jena birka jena de kar kilin di mbo pare la ba do di ba ba ke la wer ne ko mbare ni kubiko woto ala e ma koy baake kon yalla di bare na ma ala e sutura baake yalla sutura na ma lafta men ala be wala ke kanji limam bon yalla ma ce di ba andu ni ala ya kenji no amuta ka ke gande golle yalla de bare rek war yumi la wolam toñati lol moy dega bi ni a djoubé mune tay sun sété parti ko non na bureau ko non sun parti bi ci bureau yi mo talul nga wala ta do gol do fukki ni la djel ni len di fay wé ni mo talul kar wo kar nge djewlé do fukki ni jana ku ci nek wér bu dé wari la fta ka la institution ol ti ngi len ko bugalé place ligue na ta fanam executive member sol mel bi djé te executive member se fa nek mo lulu bureau bi o do nga telephone di yalla mélo ci diamono 24/7 dëru bu dégg djoomi ni jox na len téléphone wax du la nekk wax free ibu ka fën djow si ñu gi la do fay dara ni ni mo même politique la na téléphone ñu ta France yus no la ta djoro ke la ni nga bokk ak politique ni la mu na djé téléphone ni te kol la gën di waxtu djuma la ni may ñi sifak ye kana mo na def ko do NPP ko al den do wa NPP da ngeen wara al den dal sañu indi la le da ngeen wara faaja al l'état ma di yara le ñane toya isalon kafo altel le martani bankor wala jara ka akra moto ñi de bari ni mo moyal toñi way ku len toñ añanta lolal kafo altel le mar atel mar lol yena amé nguur ni den gis na wala ñanta silalante la antel mañana silala wala ñoo ñu ñoo wara ragal way ñu waru leena ragal kuma ñan nakela lol mo wara am wala toñati te lol moy dega andu me continuer la te dinañ continuer pour que parti ñi samba ñaar pour parti ñi ñu doxal ko mu dem kamol kamben bi pour ñu boole ni ñu aléke client ñu nekk ben al siara ñaawo ña bu ngeen bari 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 ni kambe motal tema su de ko am sen digante ni kambe motal tema su de ko nekk sen digante wallahi allah do ko tata ñaar wallahi ligé ni mu na dem allah parti ofrani tata ñaar parti ni mu na dem auto lafta le kambe mo soto ka dati cabinet national executive kata regional dembe regional kata fo wot dembe ci wot legul mbal be ya mar la ñu ne alake bakilim fakilin di man leena digal ñep nañ nekk ben bay ben ndey ñu gaa ji nal ko da bakilim fakilin di ñen ande nekk ben ndey ben bay nim president baro boto jang su fi president baro joge mo dole be saylam fanan noto mo koy outu ko fanan be ke la president baro dole ñu nekk benen president waye boje ko bidon do president baro doye na president baro ko kukile wala be continuer la ne son mandela kabrata da merci mandela bam joge sa a ñon ne son mandela wala na tan yeneen ne ci mandela ñoo ñoo ni sa wala be continuer wala be kerim banku dol farande wala mo nekina te keno la gambia jam ko mo ne fi ci gambia kam be mo dron wala be o sabu no la pro se keno contrato me buñi lo mo ne contrato bi ligé bro bi mbari ma chekhou baro suma mokala chekhou baro ñine mala bureau sama ñamote ay mel lo
ma tentu la baake ma jayi la baake ko say biro mel lo ni momo fudo do jam e balon na kafa ko londri kenno wala londi ado ay nanni do ko ay wala kidi xamne ligey kene la fi def ak ligey bu baax la fi def amnu fem fem na la jam fanan te kep ko fi ñew abe la lañu nekkon na parti o serious parti lom del la parti xamne parti LDP parti bu serious del manke o bara bara parti o tide nga dol jele biro do lo rat na do do ni aju be ka na nar bi di gol abar na fo mo lele de amero nya wo nya naro le bele man na je bare yim bu mo ni nar bi di ko mangi kilin di de ya lu mo lo la le koy baye la on di 11 of may koy baye la wala 11 may la ko umi bare ya baye le fo lo bi du nana mo le ba kere fo lo ya ne na ki ba ro le mo ko ba du lo nga tenku fo lo ya ni da ra ko mo la ni da ra ko mo la ñandi wol wol ka fir fir le fo lo par nim ba mol fundi da ñandi wol ka tenku ne ya ro ne president baro wul tele abida lo da lol yel la abida lo biro yel la diko baro fo lon del nga tenku fo lo wala ken di be tenku ndi bari ñim be mu kay rol Gambia de Tano la ñato rew mi dum la dem ci karam nata man kayroso su fekke Abu Dama woro ni kayroso la Gambia sun amé jamma ci rew mi su la def fewo fe na ñim banko kan lepp lu soxla ci rew mi ma so do lalé dinañ ko am ma fa la not bankoli ma ngi wax wa not bank ma fa la Gambian koli ma ngi wax wa Gambia alman fen fen so do sañi tandu lo kono billahi albabé so la président baro la wato billahi di ngeen ko am ci jamono président al fodra fewo fen na lepp lu ngeen jankon albasé so do président baro la wato ko am ci suma nguri président baro ama me baake mune bu yagut ngam fama ma be diamula mune ma dege suma ko ma mungi wa ako gambia ke da fail state le di mune gambia de fail state ako because serio man soto mune ngir le feri amu oto nyomi ngol ni bari ngol wol nyam ta fala president barola mune ko wa nyomi ako bari mune wala bañ president bari nga fam fama ye ko ma ngi to suma baye de ngalo ne ake baara le say ngam na ne market na legi nga mo ala neto ko ni say nga bu ka ta ma baake mune neto ka du du to ko ni wara ferio do na pano ni ko non pano feri ni te ko gambia fail tele ko so ferio ni gambia da fa fail ni feri mo ban eh mune ah allahu akbar allahu akbar bari sa fa ko way ni wax ko ne nga ferio wulin di le de e ka ci den feri bi de wut mo feri wa ka wana wala ka silo ka wu feri mi wan awala dan am sa ko 16 minutes ka wala ke ay cross ay fudana ni anu be feri do fana dala kan ne ñu ñe liguer benen feri ñil dem machine bu dool be mel poser la ñi yepp machine bu bese ñu poser ci feri man da woto e man fofu ah ku mo ñe ñu so bondi le nga feri ku tas fula fana nati dool fana nati ka mel ko wol fana nekra solal amna yenen ñaari feri yu def tek do indi yu nekk solal e be kra solal ti de ñu solal la tangori dox asike feri nani muy nek ñent feri bari bela fi la ala sen meno withdraw way dina bëgg kaddo ko mu delo asaron ko adinké wolam président wati xamné tawa moy président ndébé bambandi na ñu bëdo ko wala fa na mangi tégué room té mangi liggé é saw man président baro kanu bu nga wax né ah man da do ko wala way né nekut liggé ko mu kuma kensé walti waxi neen la bari nga lo politique diamo wolo ba xamna wax bar na du ndala bonkono way su tédé ci ah xamna la kularam kacar waxtana ngégué na yow aba lon nga babé ku mol mel foka xamné limo wax wol manke ku mol mel be keri gambia ko mo mem be sirol lo kan ni ki liguey tali sirol mel yalo ko e santo soto e duma soto ñom ñom xam dañ am awdu ko awdu su sila sila woro juroom ben yo mel ko ne ma soto gambia ko abel hopital lo kan muy sopa e hopital nga fa mo lel ka fa me kuro di la jandi 2025 gambia be ma kuro 2025 rew yep de ka mu ne kuro be ta kan banko du la be kan ko lol be lol kan du la be tu nekk ñu fa sa bop me karam mo lo kan banko be kan ne karam won men lo kan gambia ni ma sappa ci school ci gambia loku won loku classroom tanka wala lo every week ni bu neka fukki classroom mom lay sappa every week nga wala lo semaine bu neka fukki classroom lay sappa ni o condition ko mu classroom jelle di so ko xayma ci app bi ñaata classrooms la ni o pesle be ta kan gambia ko do ko meke dole bobu lay demel ci walu gambia kunna kun
Gambia pour debout. Et d'état la blague de la réma et de président Barola Doku. Right now, merci l'homme Doku, quand c'est la couronne d'Adi. 365 kilometers. Narayo, Sumaya, Chokinola. A mon tacon, merci l'homme Doku, à mon tacon, il m'a pas une erreur à passer. Il faut passer 373 kilometers. 365 mois loca nyola di same time kabrin gambia lo mo ne ma doku sarara jawara le silo doku min jam fara silo beli 192 kilometers ada ndawol la ndebe 365 mois loca sign 2025 ndebe lo la ko 365 do fara ndo lo gambia kol nam nam bara de batala war ende do ko do ko tembula la do ko do wolam de la do ko ndi kalte la do ko do ne ken fa do keda budi ak becc ci ami messino la mbedo ko wala o dalman fen fen soron nawato kono dal salon ko Allah harje wonde bare Allah harje won fen fen dal basu rewo al foto fen fen ni sanji tallulo kono president barobe do ko kilale melo kan len ma so sanji tallulo ko ne ko momen fokan den li ma wax ni de amam ke mbem fen jayi kan ne bare ko momen soron de bole fokan way li am lol lay wax anu jalol la kumo ndiabeli ma fara opposition le wajalo la kumo la moy bak dina wax opposition ndel lu kabu jewel mo iko ñune al president baro du ala do ko ne bayilen president baro mo al president baro bu la ala do ko ge ne bayilen president baro mo liggey jalol la kumo ala le kumo da jalol da ko de ne kabu jewel mo yalla moko dugal ci am no wala be kombi de gambia ko no ndel simo be lori accelero kambe move ka sa nyaato dro ne bore kam mo ran 100 miles per hour ni momo taw day da lo nyaato me nyaale taw na ndari bire ko mudal be tam bon me tam bire ande ko de kala mudal mbaal mbaal tentula mbaal jayila bi me contane rin bakel ne njube kabri na foto fo sabato be mo npp le bi npp dan wala be kee bi politico lu molo bari bi ngamir amar sar mara fo yo ko nash le bank bari jalol nyanta sumu nala bi biro bundal fo fano yeke nal ma la bi ndedel la wari be contane ni ala ne mo men kenye sembo men benani wisdo mo men benani na mira loñ bi ala la kam mira ndabel wala ndel ko be be sembere ala la ni sembere ala la kana sala mola assalamu alaykum wa rahmatullahi